الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فلا تدعوا غير الله. بقي ñew tay ci ñaan bul ñaan keneen ko dul yalla xamoo ni ñaan jaamu yalla la ak jaamu la jaamu nak dang koy selalal borom bi subhanahu wa ta'ala ndax soko defale keneen ko dul yalla rek bu boba bokale la rawati na ñaan lo xamni kenn mënu ko fajj ko dul yalla da nga bëgg guddu fan ñaan ko yalla da nga bëgg wërseuk ñaan ko yalla da nga bëgg mucc ñaan ko yalla da nga bëgg doom ñaan ko yalla da nga bëgg wër ñaan ko borom bi subhanahu wa ta'ala da nga nekk ci auto auto bi di waja daanu bu fa wo kenen bu fa ñaan kenen wol borom bi subhanahu wa ta'ala ndax mom dong mo la fay deg kenen ko wo du la deg même bu auto bi daanu won bop toj wala nit faatu koko mom bomatul waxtu wo ma nga tok di waxtan wala di setan wala di rere ay ginar ludul ñu telefoné ko ni ko diw fatuna mu ni he wala mu ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yalla nak waxtu wo ma ngi la tim so ni won ya allah wala nga ni ya rahman najjina borom bi subhanahu wa ta'ala deg la motax mu ni wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareebun أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون يو ينتبي صلى الله عليه وسلم بولا جامي لاجي نيرن بروم بي سبحانه وتعالى كولن جيغل لول كون بوغين دي نيان نين كو نيان سوغين دي وو نين كو وو كيب كوي ري ري لو نك با بايي لول ديكو بوكال كنين koko day ëlëk yowmal qiyam dina ko jëflante ak borom bi subhanahu wa ta'ala koku yal nañ ci yalla subhanahu wa ta'ala musal kon del ñaan yalla lepp lo bëgg muy xéewalu aduna ak al-akhirah te xek aduna ak al-akhirah jappal ni kenn dongo ko mom kenn dongo ko am muy borom bi subhanahu wa ta'ala nga ñaan ko soko ñaané nak ba paré nak man nga juk dem defi say sabab ndax dooni dama bëgg wërsek yalla ma ngi lay ñaan wërsek rek tok ci kër gi wala tok ci neeg gi wala di nelaw dede da ngay jog dem liggey yalla ma ngi lay ñaan kat nga mussel ma defal ma jamm ba pare dem taxaw ci kaw tele bi ni ñaan nako yalla ba pare han buma auto fiiro nit duma dedet bu la fa auto fekke bo moy tul musiba moy am kon ginnaw gi da ngay defi asbab borom bi subhanahu wa ta'ala jappale la bul wo kenen bul ñaan kenen ndax lolu bokale la te yalla subhanahu wa ta'ala neena dina jéggelé bokalé bu manti doon bam dess bokka bam dess bakaru bokalé dina jéggelé bakar bu manti doon bam dess bakaru bokalé bokalé gu mak bu ko borom bu ko nit faato yalla subhanahu wa ta'ala neena du ko jéggal inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha rawatina kenen ka ngay wo ko dul yalla subhanahu wa ta'ala bo motul dula deg ma nga ca qabro fatuna temere at ñat temere at ñetti temere at yow nga dem ba ca qabro bo diko wo diko ñaan ngir mu fajal la sa soxla wa jappal nga ni su fekkoni mo man na fajj soxla du fajj soxla am ba jug mom lijeenti ay mbiram so moytul bi mu faato kërëm lejna so moytul bi mu faato ay njabotam amna ci lo xamni bu doon dund du ko neex te lolou lepp su mo nona lijeenti kon dina ñew lijeenti ko bam ni ciocc ndax mom lu bax la bëgg ci lu bax la nekkon ba faatu waye yoy yep taxul mënu ko nga dem yow diko ñaan motax yalla ni loko ñaan ñaan dula deg su la deggon sax nak dula mëna tont waaw yalla neena ñi ngeen di wo neena duñu degg li ngeen di ñaan walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir ta ëlëk yowmal qiyam yow bo ñëwé nan diw la doon ñaan diw la ni ma woon boko ñaané dina la fajal say soxla diw dina ni man musuma lu ko wax
man ci lu bax la nekkon di jaam sama borom subhanahu wa ta'ala nek ab jaam kesse niwuma kenn na ma wo niwuma kenn na ma ñaan niwuma kenn na xettaliko ci man ah bu boba do am lay de bu boba do am lay ci kanam borom bi do am lay ci sa kanam morom bobu nga xamni mom nga demon ci xabrom diko ñaan kon dal nañu gor gor lu ci ñaan takoy defalal yalla subhanahu wa ta'ala dong yonenti bi sax da fay téré nit dem ci ab xabru yonent diko ñaan yonent bi ci bopam sax bo démé ci xabrom do ko ñaan dang koy ñaanal da ngay ñew ci xabrom niko yonent bi yalla na la yalla defal jam dem jaar ci xabru Abu Bakar wax lool jaar ci xabru Umar wax lool assalamu alaykum ya rasulullah assalamu alaykum ya khalifata rasulillah assalamu alayka ya khalifata rasulillah su fekkon yonent bi man nan ko ñaan kon sahaba yi diko ñaan bi fi joge waye ñoñu dañu déggon li yonent bi jangalé ñoñu dañu xamone gravité bi nek ci ñaan kenen ku dul borom bi subhanahu wa ta'ala ñu bayiko kon bokk yi ma len di jox dox dajaba banen sen bokk Abdullah Babajang wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.